أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيد السادات سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن الشيخ الخديم خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokk yi ñuy déglu yépp ñu ngi am mbégte di leen nuyu bi gën a sell di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi ñëw ak yéen tey ci sunu ñaareelu waxtaan ci waxtaan yi nga xamee ne moom la ñu waajal ngir waajale ko màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñu bëgg a waxtaane tey ñetti tomb ci njàngale Serigne Touba radiyallahu anhu muy al iman wal islaam wal ihsaan ñu tàmbalee ci al iman qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fi kitaabihi al jawharu nafis awwalu ma awjabahu rrahman qat'an ala al-mukallafi al-iman mu wax ne li yàlla jëkk waral ci ki nga xamante ne mooy mukallaf mooy mu gëm yàlla. kan mooy mukallaf mooy ki nga xam ne toll na foo xam ne bu defee lu baax day am yiw ñu bindal ko ko, bu defee lu bon day am bàkkaar ñu bindal ko ko. mukallaf nag dafay am ay màndarga ndax tolluwaay la. màndarga bu njëkk bi mooy bu nit ki demee ba am li ñuy wax kawaru naq, kawar yooyu bu feeñee ci doomu aadama day wane ne moom duutu xale, mukallaf la, maanaam ku nu togg jëf la, responsable la ci bépp acte boo xamee ne daf koy posé. beneen màndarga mooy nit ki moo xam góor la walla jigéen su demee ba géyant, bu dee góor mu mel ni kuy ànd ak ku jigéen, bu dee jigéen aussi mu mel ni kuy ànd ak góor ba am lu mu yëg, am lu génne ci moom nga xam ne loolu dafay waral sangum cet, na xam ne bu boobaa duutu xale mais mukallaf la, il est responsable ci lépp loo xamee ne mu ngi koy def walla mu ngi koy wax. beneen màndarga bi mooy yooyu bu feeñu ba mu am fukki at ak juróom-ñett 18 ans te defe naa mooy maximum, am na ñu wax sax lu ko gën a néew, bu boobaa mukallaf la. na commencé jàpp ne lu mu def ci lu baax da ciy am yiw, lu mu def ci lu bon daf ciy am bàkkaar. bu dee jigéen daf ciy dolli ci màndarga yi mu gis baax, règle, loolu tam ci màndarga yi. bu boobaa na takku xam ne doonatul xale. lépp lu war jullit rek war na ko, waaye lépp lu xaraam ci jullit xaraam na ci moom. kooku la Sëriñ Tuubaa wax ne li yàlla jëkk ko waral ci moom mooy mu gëm yàlla. gëm yàlla nag am na juróom benni ponk. mooy al imaanu billah, gëm yàlla ne am na te lépp moom la. wa malaayikatihi, gëm ne yàlla bind na ay malaayika yabal leen ñu di ko jaamu te duñu ko moy. wa kutubihi, gëm ne yàlla wàcce na ay téere bi ci mujj mooy alquraanul karim gën cee matale. wa rusulihi, gëm ne yàlla yabal na ay yonent ci mbindeef yi, ki ci mujj mooy muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. wal yawmil aaxir,
mooy nit ki gëm ne bés penc mu yowmal xiyaam am na te dana ñëw fa la yàlla di àtte ñépp. waaye itam juróom-benneel bi mooy al imaanu bil qadar, gëm ne dogalu yàlla am na te lépp lu am dogalam la, mooy xam bu neex bi la dañ ciy sant yàlla, dañ koy nangu sant ci yàlla, moo xam bu naqari bi la dañ koy nangu te muñ ko. mu détaillé ñu nag moom Serigne Touba radiyallahu anhu ca Tazawudu Shubaan, yóbbalu téere ba mu tuddee yóbbalu waxambaane yi, yóbbalu jeunes yi, mu ngi cay wax ne awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxidi ida btada al muridu bit tawxidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan mazhaba ahli sunnati maa al jamaati naja min fitnati. ne li jëkk a war képp ku nam jege sa borom am ngërëmal sa borom mooy lan? mooy nga fexe ba xam li nga war a xam ci sa wàllu tawxiid, mooy gëm yàlla te wéetal ko. nee na su fekkee tàmbalee nga ci wéetal yàlla te xam noo koy wéetale, xam li nga war a xam ci àttey diine ak ci tasawuf, te tasawuf mooy nga xam bépp xam-xam bu lay dimbali nga mën a rafetal sa ay jikko, mën a yar sa ruux, mën a laabal sa xol ngir jege sa borom. nee na soo defee loolu tënku nag ci yoon wi nga xamante ne ahlu sunnati wal jamaa muy mbooloo mi gën a rëy ci mbooloo jullit yi, nga xam ne fa la ñu tënku gëm yàlla, gëm sunna si, gëm yonent bi ak sunna si yonent bi te topp ko, gëm téere yi nga xamante ne ginnaaw alquran ñooy téere yi fi gën, muy saxiix Buxaari, téere imaamul Buxaari radiyallahu anhu, ak téere muslim, saxiixu muslim radiyallahu anhu, ak yeneen téere yi ci topp yépp nga moy ci, ndax ahlu sunna wal jamaa ci téere yooyu la ñuy tënku ngir mën a xam diine lislaam mooy la. nee na soo ko defee lu mu lay indi naja min fitnati, yàlla dina la musal ci bépp fitna buy gàllankoor doomu aadama. ndax ñàkk xam nooy wéetale yàlla fitna la lay indil, ndax bokkaale daf lay yomb. soo xamul sa àttey diine di nga jëf ba sonn, mais la ngay jëf du baax, ndax boo xamul doo mën a jëf lu baax. boo yittewoowul sa wàllu tasawuf, defaroo say jikko, yaruloo sa wàllu ruux, doo mën a jege sa borom tabaraka wa taala. boo tënkuwul ci ahlu sunna wal jamaa di nga dugg ci yeneen i kuréel yoo xamee ne coono rek la lay indil. moo tax mu ne yii boo ko bàyyee xel yàlla dana la musal ci bépp fitna. ñu ñëw ci al islaam. qaala xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa radiya an cheikh al xadim ci jawharu nafis bi ñu waxoon, muy téere boo nga xam ne bayt bi ñu jëkk a wax foofa la ko waxee, teg ci bayt yi ñu ñëw nii. waaye ngir wan la ana lan mooy lislaam, mu ne ginnaaw bu gëm yàlla duggee, lislaam mooy mooy sammata maarifatu ma yuslihu bihi faraid al ayni jamian fantabihi. nee na nga xam lépp loo xam dañ la dimbali pour nga yéwénal, pour nga wéral jëf gi ngay jëf say farata, maanaam xam gi koy xam te di ko jëfee, muy faratay jëmm, muy farata yoo xamee ne kenn mënu la ko defal à ta place, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. loolu moo tax danga ko war a xam, te pour nga xam ne foog nga jàng. boo ko jàng doo mën a xam, boo xamul boo jëfee du mën a nekk. comme lan mu ne ka xukmi sawmin wa taharatin wa salaat, mu teg ci fardan wa naflan wa ka hajjin wa zakat. nee ne lu mel ni ki ak tey koor danga ko war a xam. kañ ngay oor, lu tax ngay oor, nooy woore,
lu koy defar ak lu koy yàq moo xam kooru farata la da nga ko war a xam moo xam bu sunna la kooru naafila da nga ko war a xam wa taharatin lépp lu aju ci ca wàllu laab da nga ko war a xam ndax laab farata la ci boo bëggee julli bu baax boo amul laab sa julli bu baax laab mooy caabi julli gi xam nooy laabe lan la ñuy laabe yan ndox moo mën a laabal boo amee ndox nan nga ciy laabloo booy jàpp nooy jàppe boo ciy sangu ca nan ngay sangoo loolu mooy àttey tahaara danga ko war a jàng xam ko ndax kenn du la ko defal yaa koy defal sa bopp wa salaati àttey julli danga ko war a xam moo xam farata la wala naafila wa ka hajjin wa zakat àttey aj danga ko war a xam àttey azaka danga ko war a xam nan ngay aji fan ngay aji kañ ngay aji yooyu yëpp danga ko war a xam lan mooy ponki aj lu koy yàq lu koy defar ni ki noonu àttey zakat muy joxe azaka kañ nga koy joxe noo koy joxe ci ban alal nga koy joxe danga ko war a jàng Sëriñ Tuubaa nee na yooyu fardu aynin la danga ko war a xamal sa bopp mu teg ci ne thumma alayhi an yuxaafida ala xuduudi rabbil arshi jalla wa ala farata la ci mukallaf ci jullit bu man doon muy sàmmwante ak daytalu sunu borom maanaam fii yàlla yamale jaam yi na fii bu ko weesu muy ay atteem ñu sàmm ko wa inda amrihi wa nahyihi yaqif ay wa yaqif inda amrihi wa nahyi jullit day taxaw ci ndigalu yàlla def ko la yàlla tere mu bàyyi wa an yatuuba kulla xiinin mu'tarif nee na nag jullit dafay saxoo di tuub di dellu ci boromam nangu ne moom defkatu bàkkaar la kon na sax saa su ne di tuub wa tawbatu nag mooy an nadamu ala ma faat tuub dëgg mooy réccu loo mas a def ci bàkkaar def nga bàkkaar toogal réccu ko d'abord wa niyatu an la yauda ila zanbin nga am yéene dootoo dellu ci bàkkaar bu mu man doon du bii nga def rek déedéet bàkkaar bi ma def ak beneen bu mu man doon am naa yéene dootuma ko def su fekkoon jamono jooju ngay tuub fekke la yaa ngi ak bàkkaar boo xamee ne danga ci dégg nga de yaa nga ca danga ca war a génn ba mu set ñett yi bu daje soo tuubee yàlla nangul la te nag yàlla moom ku mu nangul sa tuub mel na ni masutoo def bàkkaar loolu wàllu pratique la wàllu jëf moo ci ëpp ci lislaam di jàpp di julli di oor di natta azaka moo tax bu njëkk bi muy gëm yàlla dañu wax ne aqdun fil qalb moom looy fas la ci sa xol wa amalun bil jawaari looy jëf la ci say cër wa nutqun bil lisaan looy wax la ci sa làmmiñ kon loolu mooy gëm yàlla soo gëmee yàlla automatiquement da ngay pratiquer l'islam moo tax li ñuy wax musulman non pratiquant loolu amul ci l'islam amul nit nag mën nay pratiquer sax te gëmam des waaye gëm bu dee dëgg moom automatiquement da ngay pratiquer da ngay jëfe l'islam ñu ñëw ci al ihsan qaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu fi kitaabihi tazawwudu sigaar
téere bi mu tuddee yóbbalu gone yi xale yu ndaw yi ihsaanukum ya ayyuha sibyaanu liman lahu al arwaaxu wal abdaanu an taabudu llaha ka annakum maa tarawnahu fattabi'u ma shara'a in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibu ne ne ay yéen ndaw ñi rafetal jëme ci yàlla mi nga xam ne moo bind ruux yi bind yaram yi maanaam moo bind lépp rafetal gi mooy lan mooy nga di ko jaamu jaamu goo xam ne danga mel ni yaa ngi ko teg sa bët di ko gis foofu ku fa toll looy def day rafet looy wax day rafet looy jëf day rafet nooy mel day rafet nee na looloy ihsaan di jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis kon mu teg ci ne fattabi'u ma shara na ngeen fexe rek sax ci yoon wi nga xamante ne moom la yàlla tëral te mooy shariatul islam te sax bu ngeen ko gisul maanaam bu ngeen eggul foo xam da ngay mel ni yaa ngi koy gis lenn moom wóob mën na nekk mooy na leen wóor ne moom mu ngi leen di gis mu ngi gis lépp looloo tax nit ki mën na bañ a toll foo xamee ne mu ngi yëg ne mu ngi gis borom mën na fa bañ a toll waaye li nga xamee ne war na man nekk kenn waru ko sàggane mooy mu óor la ne moom mu ngi lay gis donte lay gisoo lépp yàlla moom la yàlla tiim ne di ko gis moo tax mu ne lu leen ciy génne faraaqibu almuraqab buntu bu rëy la ci buntu tasawuf ci buntu defar jikko mooy di bàyyi xel sa borom foo mën a toll mooy muraqab yëg ne mu ngi lay gis booy wax mu ngi lay dégg looy jëf loolu boo ci saxee sa jikko dana rafet da nga jege sa borom ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm incha allah ba incha allah suñu waxtaan bi ñëw muy ñetteelu waxtaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu